asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziara di ñëw tey rek ci mbir mu am solo mu jëm ci wàllu sarax ndax su ngeen gisee ma siy insister yàgg na leen jox ay sarax yu bari pour ngeen koy def ndaxte nit ñi dañ koy faral di ko négliger souvent te sarax dafa baax. Sarax bu ngeen gisee ne depuis jamono sosu ba léegi moo xam mag ñi fi jaaroon moo xam suñu kilifa yi moo xam ñëpp moo xam yeneen yi sax dañ ko daan def. kon àddina boo ci nekkee pour bëgg say mbir di faju parfois da ngay dem di ñanlu fu ne alors que say mbir sarax rek moo koy réglé moo xam diggante bu naqadi la moo xam tukki la moo xam wërsëg la moo xam lu mu mënti doon nga ci yëngatu si àddina yenn saa yi sarax rek mooy réglé mbir mi da ngay gis sax si mbir yu bëri dañ naan sarax bu mujj bi moom moo tax mbir bi daan kon nag sarax dafa am solo ngeen bàyyi ko xel. tey nag mën leen si jox yu bëree bëri pour ngeen def ko am na si yoo xam ne seet moo koy génnee am na yoo xam ne foog nga seetlu say mbir pour sa sarax mën a génnee nga xam ne lii laa mën a génnee pour mën a am jàmm si lii wala si lii waaye nag leen jox en général yi nga xam ne baax na boo leen tollee si yenn situation yi li si njëkk mooy mboq di faral di génnee mboq boo nekkee si ay situation yu métti moo xam nga tëju loo yaakaar mu tas sa mbir yi xaw a dëgër de saraxe mboq. bu fekkee ni itam bëgg nga say mbir diggante mu neex bu fekkee ne si wàllu diggante la sa jëkkër sa jabar wala ki ngay bëgganteel fexeel nga siy génne 3 kilo dugub wala 3 kilo ñebbe sax laa leen digal diggante bu naq di si génne 3 kilo ñebbe bu weex bi da nga koy jël ñaan si sa diggante ki nga bëgganteel lépp loo si bëgg soo ko mënee di génnee chaque 3 jours baax na chaque semaine baax na nga di si ñaan lépp loo bëgg seen diggante nga di ko génne sarax soo mënee di génnee saraxu dugub baax na day dàq seytaane day dàq rab dugub bi da ngay ut 1 kilo dugub nga ñaan si soxla nga génnee ko beneen ba itam lu jëm si wàllu galaas 3 mbuusi galaas di ko génnee sarax tam baax na day fixeel xol day indi jàmm day indi salaam si nit ki. yenn saa itam am na ay sarax yoo xam ne comme li ngeen gis ni yàpp la moo xam yàpp xar yàpp bëy wala yàpp nag yaay xool fu sa doole toll boo ko mënee def si weer bi benn yoon baax na soo ko mënee def si at bi benn yoon waaye lii dafa baax day génne feebar day fànq day génne lu bari lii nii maa ko doon def dafa am ki ñu ko doon génneel su ko defee mbuus yi ça dépend rek bu fekkee nag nga rey mbuus yi mën naa gën a bëri nii bu fekkee ne xar nga rey wala bëy nga rey yaay xool daal nga sarax ko mais nag yow bu si lekk dara dañ siy ñaan rek génne ko sarax. beneen ba mooy lu jëm si wàllu guru bu xonq ak guru bu weex da ngay ut 2 guru yu xonq 2 guru yu weex nga ñaan si bu fekkee ne wàllu diggante la wala wàllu xéwal wala lu mënti doon moom dafa baax guru nga di si ñaan 2 guru yu weex 2 guru yu xonq nga génne ko sarax. si wàllu am tam am ubbeekaay tawféex del faral di génnee saraxu mbiskit ak sukar bekk di ko jaxase di ko saraxe baax na da nga koy jaxase rek taxaw sa buntu kër di ko saraxe soo mënee itam di saraxee gerte xottu nag moom li mu boolee dafa bëri moom mënuñ laa wax sax ne la léegi lii lay def waaye xam naa daal mbir mu am solo la te ma ñu fonkoon nañ ko mi gerte xottu waaw gerte xottu moom boo si amee 1 kilo baax na wala liibar donc di ko saraxee baax na lool. li nga xam ne itam mu ngi jëm si fruits yi ay banana pomme mandarin raisin ak yeneen yi ngeen faral di ko génnee itam baax na lool kon loolu ngeen bàyyi ko xel muy saraxi fruits su fekkee ne nag bëgg nga itam say mbir di gën a ñoŋ say mbir di gën a neex say lépp lu dugg rek mu sotti ñi lay fexeel bi la bañ di la jot day faral di génne saraxu saabo ak say yére yi nag boo si amee bu weex nag moo gën waaye bul saraxe mbaxana boo saraxe daal yére ngay saraxe. boo mënee itam di génnee saraxu ndox baax na ndox da ngay ut ballon ndox rek nga jël si ay quelques sachets nga di ko génnee sarax baax na su fekkee ne itam yàlla mun naa dogal ngay faral di génne saraxu nakk ceeb 33 dégg nga nakk ceeb loolu tam baax na nga di ko génnee sarax su fekkee ne itam yàlla dogal nga ut benn ganaar gu weex wala benn xar bu weex di ko yow sa kër noonu rek bàyyi ko foofu loolu tam sarax la bu baax a baax am na ay sarax yoo xam ne nag nit ki foog mu seetlu ay mbiram ak situation bu mën a nekk ak difficulté yoo mën a dund moo xam luy ñëw si kanam la wala looy dund loolu yu si gën a bëri seet a koy génnee te bu ko seet bi génnee itam dana la wax lan nga war a mën a génnee ndaxte situation bu nekk def am sarax boo si war a mën a def am na ay sarax yoo xam ne boo ko defee mën na laa tëj kon loolu day leen ko bàyyi xel kon nag yu si am yu bëri yoo xam ne seet moo koy mën a génnee mais yi ma leen jox nii comme neex mën na di ko fonk di ko def saraxu kayit tam baax na mooy ki lijjanti si wàllu kayit dégg nga boo dox si wàllu kayit yooyu noonu di faral di saraxee kayit baax na mooy papier blanc yi parfois nga sarax ko imam sax baax na nga jënd paquet bi sarax ko imam wala kuy nodd kon nag mbir mi loolu la woon tey lii laa la indi loon ñu ngi jëm yem fi ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.